ci sa borom li ci gën a gaaw mooy nga jaarale ko ci wasila boobu it matlub bi muy li ngay sàkku la la cay eggale nee na ci ñett yii la nekk xidam bës lu maal ak bës lu jeex te ñett yëpp yéen a ngi ci alhamdulilah mooy xidma sëriñ bi nekk ci ay yitteem di ko xëyal di ko gontal sa kem kàttan di ko jox sa alal ba bës li maalin waaye di ko sippil sa daraja te wax dëgg yàlla gis nañ seen taxawaay ci ñetti yooyu yëpp kon wax dëgg lii ngeen taxawe lu mat a amee yaakaar la alhamdulilah jamono nag fi mu toll na foo xam ne kuy déglu yii xew ak di gis lii nekk ci réseaux sociaux yi lu mel noonu man ngaa sànku man nañ laa réeral te genn kilifa gu baax dafa waxoon ne borom kilifa du gàgganti ko ci mbedd ku ne xam na ne sëriñ sii leen yàlla dénk muy njabootu Cheikh Ahmadul Kabir su ngeen amee ak set dëgg da ngeen xam ne wuute nañoo sëriñ su bare bari rawatina nag sëriñ bii leen yàlla boole muy Cheikh Ibrahima Mbaye nga xam ne wax dëgg yàlla sonalul kenn ci dara kenn ku ci nekk daf lay bàyyi ak sa sago lépp looy def ci sa coobare yi bopp nga koy defee ku mel noonu nag soo ko amee soo moytuwul rek doo jariñu na nga war a jariñoo moo tax nit ñoo war di soññ suñu bopp di jàjjiwaat suñu bopp ndax bu dee moom rek la wax dëgg yàlla bu leen xaar mu leen di sonal ci dara waaye nag ku nekk xam na ne kër gi dafa am lu koy doxal te jamono dafa am lu mu mel kenn ku ci nekk lépp loo góorgóorlu woon war nga koo gën a góorgóorlu ndax foo xam ne la nga fay def ci nga yaakaare sa texe àdduna ak àllaaxira yaakaar naa ne war nga caa góorgóorlu bu baax kon lu ngeen gënoon a fasu rek ñu ngi leen di ñaax loolu sama kàddu yi bopp la ngeen gën a fasu te gën a doon benn gën a booloo ba lépp gën a jëm kanam may sàkku ci sëriñ bi tamit mu ñaanal taalibe yi bu baax ndax wax dëgg yàlla ay jàmbaar leen muy daayira Touba bi daayira Louga bi ak daayira yëpp ñu ngi koy ñaan mu ñaanal leen bu baax a baax ndax seen taxawaay ci gàmmu gi gàmmuk belal gàmmuk njaxar ak xew-xew yi fi am yëpp wax dëgg yàlla umpul kenn bu gàmmu teroo kenn koo ci gis soo ko gisee muy dem sax da ngay xam ne kii yitteem yëpp ñu gàmmu kër Serigne Cheikh Mbaye jage mooy ay yitteem ñooñu nag Serigne bi xam ne ne yaa ngi ci sax waaye ñu lay sàkku ci yow lu gën leen a ñaanal ba lépp loo xam te ne ñi ngi koy sàkku ci kër Serigne Cheikh di ko sàkku ci kër Maam Cheikh yàlla defal leen ci lu kawe ay njort yéen ñi nga xam ne nag yéen la yàlla boole Serigne Cheikh boole leen nag njaboot gi damay wax ne ay tànneef lañ ci biir tànneef ndax lu waay gàtt xel xam nga ne Serigne Cheikh Mbaye ku am cër la ci kër Maam Cheikh Mbaye te cër boobu yàlla la neex mu def ko dafa waxoon ne yàlla jox na ma mbóot moo xam ne jarul dem fu sori jarul laaj waaye su fekkente ne yàlla may na la tuuti ci ab gis-gis muy gis-gisu xol soo ma gisee xam ne man nii am na lu ma yàlla defal utiitu sirran aziman la abuqa bihi wa zul basirati yalqa minni al athara mu ne nag waxuma ko ngir puuka réew waxuma ko ngir dara waaye yàllaa ma ko defal ma bëgg jaam ñi jariñu ci man moo tax ma leen di leeral sama mbir moo tax ma ne fadlun minhu xadd jaadali fadlun minhu jaadali rabbul wara karaman te nee na nag mbóot moomu nag ci lay faje mboolem aajo lu mu rëy rëy ku jàng arab xam nga ne wata mooy aajo joo xam te ni ju rëy la joo xam ne jaaxal na borom nee na aajo jooju lu mu rëy rëy ci mbóot moomu ma yàlla jox dama ko ci faj ci similaar saala moo tax mu ne fadlun minhu jaadali rabbul wara karaman wa lii yaquudu wa yaqdi alxaaja wal watara mu ne nag wax jii may wax jubluwuma ci lenn lu dul sant suñu borom qasdi bi zal qawli shukrullahi malikina ci lan ci may bu rëy gi ma may ala jazili ataain minhu qad sadara kon nag ku yàlla booleeg Maam Cheikh waaye mu tànnalaat la ci biir kër Maam Cheikh Serigne Cheikh Mbaye wax dëgg yàlla sa xel war naa dal bu baax waaye loo takk woon war nga koo gën a takk Serigne bi nag ñu ngi leen di sant bu baax
di leen gërëm di rafetlu taxawaay yi di ko boole taalibe bi yëpp nag ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ yal na yàlla fay leen yal na yàlla dëgëral leen yal na yàlla yokku leen lépp lu ngeen man ren yàlla ngeen man déwén lu ko ëpp lépp lu ñu nekk ren déwén yàlla nañ ca yokk ci lu baax ci zahir ak ci baatin barkeb Serigne Cheikh barkeb Cheikh Ahmadul Kabir waaye barkeb borom juddu bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh